بسم الإله ينمو آي Corel Vision ni site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné. alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi, seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN mooy waxtaan ak yéen di leen di ziar di leen di ndokkeel itam di leen di ndokkeel ci weer wu tedd bii nga xam ne ci lañ ne muy Ramadan, weeru koor. di leen ci ndokkeel ndaxte mooy weer bi nga xam ne borom bi def ko jagleel jullit yi ngir yërëm leen, ngir jéggal leen, ngir leen di muccal ci safara. mu nekk ay ngëneel yu dul jeex, waaye ngëneel bi rëy rëy, ngëneel bi nga xam ne moo tax tigi mbokk yi ñu war a puukarewu ci weeru Ramadan mooy ragal yàlla bi nga xam ne amaan nañu am ko ci ndimbalu borom bi. aaya bi nga xam ne borom bi Allah subhanahu wa taala mu ngi farataal ko ci ñun, mu nekk aaya bu siiw bu daanaka jullit bi yëpp mokkal nañ ko. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tataxuun boobu nag moo ñu yiteel tey. ragal yàlla bi nga xam ne amaana ñu am ko ci koor gi, kooku moo ñu yiteel tey. ndaxte ragal yàlla moom ci lislaam mooy tigi critère de valeur bi nga xam ne moom la borom bi Allah subhanahu wa taala di ràññee jaam yi ci seen biir. ragal yàlla donc moom la borom bi Allah subhanahu wa taala di ràññee jaam yi ci seen biir. borom bi du ñu ràññale ci suñ biir ci alal wala ci juddu wala ci cosaan wala ci ragal yàlla donc inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal yàlla. ragal yàlla suñ ko amee rek baax. ragal yàlla suñ ko amee rek baax. te ragal yàlla boobule moom la ñuy taataan, moom la ñuy màng ci koor gi. ragal yàlla borom xam-xam yi dañ ne mooy li yàlla seen santaane, borom bi li mu santaane nga def ci sa kéem kàttan. ndaxte dañ jàpp ne mënoo matal lépp, waaye li borom bi santaane nga jàpp ci nga def ci sa kéem kàttan. li mu tere nag moom nga bàyyi lépp. tere yi moom amul tànn, tere yi moom amul kéem kàttan, déedéet tere yi moom da ngay ba lépp. santaane yi nga def sa kéem kàttan, ànd ci nag ak ihsaan, xam ne looy def borom baa ngi koy gis, loo wax mu ngi ciy dégg, sooy xalaat sax mu ngi ciy dégg. ko ragal yàlla ngooku def li borom bi santaane sa kéem kàttan, li mu tere nga bàyyi lépp, ànd ci ak ihsaan. te suñ xoolee weeru koor, suñ xoolee koor ak bu def sellal bi nga xam ne moo ci war, dañuy comprendre ne kon Ramadan koor ndekete yoo séminaire la. kon séminaire renforcement de capacité, maanaam séminaire boo xam ne da nga ciy dugg juróom weer
fanweeri ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweer séminaire bi loolu la soo ci génnee ñu jox la diplôme amaan nga am ci diplôme amaan nga ñu am ci attestation ragal yàlla yal na ñu ko yàlla defal ndaxte ragal yàlla moom suñ ko amee rek baax dafay feeñ ci sunu lépp ragal yàlla suñ ko amee rek baax day feeñ ci sunu lépp suñu ragalee yàlla dina feeñ ci suñu diggante ak borom bi Allah subhanahu wa taala suñu ragalee yàlla duñ ko bokkaale li nga xam ne lu la gën a bañ li mu gën a bañ mooy ku ko bokkaale du ko baale suñ ko ragalee duñ ko bokkaale kenn duñ ko bokkaale ak lenn suñu ragalee yàlla dinañ ko jaamu bu sell jaamu bu rafet su ma jëlee jaamu yàlla bi nga xam ne moo ëpp doole ci jaamu yàlla yi muy julli suñu ragalee yàlla dinañ motal taxawaay yi dinañ motal rukkoo yi dinañ motal sujjóot yi dinañ rafetal njàngum alxuraan mi suñu ragalee yàlla dinañ julli comme ki nga xam na ne borom bi Allah subhanahu wa taala mu ngi koy gis ci julli bi muy julli suñu ragalee yàlla bépp ibaadaat dinañ ko sellal suñu ragalee yàlla dinañ topp yónnentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu ragalee yàlla yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu doy ci njàngaleem suñu diine dinañ ko topp dinañ ko doxal ci ni ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ndaxte moom la yàlla yebal mu jàngal ñu diine suñu ragalee yàlla dañuy doyloo ki mu ñu yebal kon ragal yàlla daf ñu yóbbu ci doyloo yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñuy topp sunnaam ragal yàlla daf ñuy yóbbu ci topp sunna yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam nit yàlla yëpp wàllu yu yëpp liñ am topp yónnent bi moo leen ko may waaw wàllu yu ñoo gën a bëgg yónnent bi waaw wàllu yu ñoo gën a bëgg yónnent yi moo tax ñoom ndeysaan foo leen fekk ñu ngi doon julli ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnent yi wàllu yi seen zikr préféré seen zikkar bi nga xam ne moom daanaka moom moo leen gën a bépp xeetu sikkar su nekkee ne weesu na jàngu alxuraan xanaa sikkar yi jàngu alxuraan moo ci jiitu moo tax weeru ramadaan bi buñ ci fàtte di ci góorgóorlu di yeesalaat suñu diggante ak alxuraan kon ma ne wàllu yooyu li nga xam ne moom la ñu gënoon a fonk su weesoo jàngu alxuraan mooy di julli ci yónnent bi di ko tagg ci seen ay mbind ragal yàlla moo leen ko may ku ragal yàlla rek bëgg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yónnent bi topp sunaam suñu ragalee yàlla ragal bi nga xam ne moom la ñu yaakaar ci weeru koor bii teel nañu ko yàlla defal suñu ragalee yàlla dina feeñ ci sunu jikko dina feeñ ci sunu diggante ak sunu morom gannaaw ba ma waxee yàlla Allah subhanahu wa taala wax yónnent bi suñu diggante ak ñoom léegi suñu diggante ñu sunu biir suñu ragalee yàlla rek dina rafet suñu ragalee yàlla duñu rëy suñu rëyul duñ xeeb suñu bon mu jullit ragal yàlla moo ñu mën a may loolu ñàkk bañ a rëy ñàkk bañ a xebaate suñu ragalee yàlla dinañ dëggu dinañ sincère su ko defee sa moromu jullit yi ñeme la parce que jullit bi daf di war di tàggat boppam ci ay comportement am ba moromu jullitam di ko ñeme soo dëggoo rek sa moromu jullit yi ñeme la xam ne diw mi ku dëggu la
dañ lay ñeme parce que loo wax day fekk ne moom nga gëm loo def day fekk ne da nga ko gëm su ko defee jullit yi ñeme la te loolu moo war ci suñu diggante ñun jullit yi ñemente bëggante parce que ñemente su amul rek confiance su amul ci suñu diggante sincérité su amul rek mbëggeel du am dana jafe bokk te jullit dafa war a bëgg moroomu jullitam jullit lépp lu mu buggal boppam ci lu baax war na ko yéene moroomu jullitam safaan ba loo xam ne buggul mu dal ko pour mu ko yéene moroomu jullitam waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam doo nekk mukk jullit tant que li nga bëgg yéene wala sa morom jullit lu baax li nga moom yéene nga ko sa bopp ragal yàlla daf ñuy yóbbu ci loolu li ngeen mbokk yi ragal yàlla dina dem ba feeñ ci sunu diggante ak mala yi allahu akbar mala yi laa wax de suñu diggante ak mala yi ni ñuy comporté woo ñun ak mala yi suñu ragal yàlla daf ciy feeñ ma joxe ay xisa yu koy ñëw di ko dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu nettali ci loo xam ne daanaka julli yi xam nañ ko am na benn soxna soo xam ne ëllëg ak sibir yobal xiyaam dinañ ko mbugal ndax jëf ju mu jëfoon jëf jooju dana ko dugal safara mooy soxna si lan la defoon muus mu mu tëjoon di ko métital jox ko mu lekk jox ko ba mu naan muus ma dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soxna soosu def loolu moo ko nar a dugal tàbbil safara yëfu soxor boobu soxna si defoon jëmmale ko ci muus mi moo koy tàbbil safara keneen a ngi nii moom dafa dem ci benn teen di root lu mu naan gis benn xaj bi dafa sonn làmmiñ mu ngi génne làmmiñ bi soo xaj bi dara jàpp ko woon lu may mar waa ji naan bi mu naanee pare mu rootal xaj bi jox ko mu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kooku loolu ko sauvé yow man xiyam kooku loolu koy sauvé ragal yàlla dinañu yóbbu ci ñuy yërëm mala yi xoolal imam Bukhari mel na ci bi nga xam nañ ko ci wàllu hadis Bukhari ay hadisam nit ñi jàppuñ ko noonu rek ne moo gën a wër ci hadis yi moom ak Muslim ci noonu rek ci yaama neex déedéet ndaxte moom façon nga gëstoom hadis daanaka moom rek moo ko am imam Bukhari dafa jot benn hadis moom su nekkee dafa am hadis càllale bi daf koy topp moom su nekkee gis na ci ñoo xam ne xamul leen daf koy jaral mu tukki dem bërëb sàngam jógee bërëb sàngam dem bërëb sàngam pour seeti ka wax ne dégg na hadis bi ci diw pour seet ko daf ko koy jaral imam Bukhari bés mu dégg benn hadis ci càllale bi am na ci koo xam ne moom xamu ko mu laajte mais kii kan la ñu ne ko kii de mooy diw nga dëkk bërëb sàngam imam Bukhari sol dàllam pour seeti waa ji ba mu demee mu ngi fekk waa ji mu ngi yore benn mbuus fekk ne benn fasam moo rëcc waa ji fasam moo rëcc mu yore mbuus mi naan fas wi kor xam nga pour fas bi ñëw fekk mu yore mbuus bi kor Imam Bukhari di ko xool ne ko waaw sëñ bi yow sa mbuus mi lu ci nekk xanaa mbaa am na ngooñ waaye di ko amul ngooñ kay amul ngooñ dama koy nax rek pour mu ñëw mu ne ko yow dëggu woo de mu ne ko yow fas wi ngay def ni yow dëggu woo de ku ñàkk dëggu ak mala nag mun na bañ a ñàkk dëggu ak doomu aadama ci la imam Bukhari delloo ginnaaw ba léegi lijjantiwul hadis bi parce que hadis bi gis na ci koo xam ne dugguwul digganteem ak mala kon ndekee
ragal yàlla ñun war nañu yóbbu ñun jullit ñu dem ba dëggu suñu diggante ak mala yi waxuma yërmande waxuma yërëm leen de ak leen di bañ di soxore waaye di leen di dëggu ragal yàlla mën na toll foofu suñu ragalee yàlla suñu diggante ak xalam bi gàncax yi ak xalam bi la nature daf ci war a xeeñ suñu comportement naka la ñuy comporté woo ñun ci xalam bi te yëpp day dellu si waat ci njàngale yonent bi de yëpp day dellu waat ci njàngale yonent bi de xalam bi li ci ëpp importance ñun suñu environnement li ci ëpp importance li nga xam ne su amul ñu dee li nga xam ne su amul dund du am muy ndox lépp ci ndox ci la ko borom bi Allah subhanahu wa taala bindee respecté boobu ñu respecté bi jullit bi war a respecté ndox moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñuy jàpp nañu jàpp ak tuuti ndox bañ a yàq ndox kon suñu ragal yàlla daf ñuy pousser daf ñuy ñaax ci ñu bañ a yàq ndox jàngale yonent bi la yonent bee ko wax bu leen yàq ndox su ngeen di jàpp na ngeen di jàppee tuuti su ngeen di sangu bu leen yàq ndox da ngeen di sangu ko da ngeen di utiliser tuuti ndox mu nekk lu am solo ci àddina su amul ba àddina lu am di kon nag jullit bi moom na ci bàyyi xel suñuy jàpp ak lu ñu munti liggéey bu ñu yàq ndox mbokk yi suñu ragal yàlla nañu yóbbu ci bañ di yàq ndox su weesoo ndox ci xalam gàncax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom ba léegi ci njàngalem la ñuy wékku rek su jihaad amoon ñuy jihaad am ñuy war di préparer dem jihaad day oo saaba yi leen di jox ay instruction ci xeex bi da jox ne diw ma jiite xeex bi su nga demee diw mën na jiite julli yi waaye su ngeen demee nag bu leen fa gor garab bu leen fa lakk daay si ngeen mbokk yi xalam nga natt kii ma doon wax léegi gàncax yi ma doon wax léegi ragal yàlla àddina bi su amatul gàncax yi su wàññeekoo dañ koy yëg comme jamono yi niñ koy commencé di ko yëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moom instruction yi la doon joxe jihaad su ñuy dem jihaad xare soldats yi saaba yi su ñuy dem toujours xare bokk na ci instruction yi mu leen doon jox bu leen fa gor garab bu leen fa lakk daay kon ndekki suñu ragal yàlla daf ñu yóbbu ci ñu respecter nature bi respecter alam bi jeexul de ci njàngale yonent bi ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne même su ngeen nekkee ci seen lal boo xam ne yéen a ngi sukuraat pour génn àddina mbokk yi wër la sa xel dem ci benn ñëbbatu garab boo amoon jotuloo ko jëmbat neel sa mbokk yi la wër di xàgg génn àddina pour ñu doggali la pour ñu defar la sa doole fi nga xam ne toll na fa ci mu nga wax leen ne amoon naa benn njëbatu garabu mango de mu nga maa ngi ko def ca woon ak wa jël leen ko ngeen jamatal ma ko kon même yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne même kuy waaj a génn àddina yow yaa ngi ci sukuraat daanaka yaa ngi waaj a génn àddina sa xel dem ci garabu mango boo war garab njëmbat moo amatu jotuloo ko njëmbat waxal nit ñi ñu jëmbatal la ko kon mbokk yi nga gis ne kon suñu ragalee yàlla rek baax suñu ragalee yàlla rek dañuy normal dinañ normal suñu diggante ak Allah subhanahu wa taala gis nañ ko dinañ normal suñu diggante ak yonent bi dinañ normal ñun suñu biir jullit yi dinañ normal ak mala yi dinañ normal ak gàncax gi ñu wër kon suñu ragal yàlla rek baax kon ragal yàlla nañu ko yàlla may ci koor yi nga xam ne moom la ñu ci lañ nekk mooy ngañaay bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar de mbokk yi buñ ko fàtte mukk que ñun koor gi dañ nekk ci séminaire boo xam ne suñ ci génnee ñu ngi yaakaar ñu jox ñu attestation ragal yàlla ñu ko yàlla defal di leen di ñaanal nag ñaanal suñu bopp ragal yàlla defal ñu ko subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka
allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Corel Vision ni site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné
وجهت كل ياسا قرب من الله إلا وهبا واسع سوق إلى الله وجهت كل ياسا قرب من الله إلا وهبا واسع